man la Alassane Thiaw coach senior de l'AS Malika. waaw match bi moom vraiment xam nga match yi moom match yëpp ay derby la du nekk match yi facile et puis équipe yëpp dañu bëgg a nekk ci course bi parce qu'on a vu l'espoir de Guédiawaye il a gagné presque 3 matchs il a 9 points donc nous on va être sur la course donc c'était pas facile moo tax match yi du facile Keur Massar ba se positionner Malika va se positionner donc toujours ça va être des matchs yu nga xam ne vraiment âprement disputé lay doon voilà. Bon, li ñu war a gën a améliorer peut-être parce que quand on a vu le match gis nañ ne c'est 0-0 nul vierge donc kon offensivement ça ne va pas du tout on va essayer encore de travailler offensivement avec les attaquants pour pouvoir au moins marquer des buts parce que c'est ça qui a manqué aujourd'hui. Toutes les équipes se sont données à fond aujourd'hui mais au finish le résultat on a vu que c'est nul vierge 0 partout donc ça veut dire que offensivement on a beaucoup de boulot encore à faire. Voilà. Bon, di remercier aussi KM Info vraiment mu nekk kii boo xam ne vrai site boo xam ne ni ñu ngi koy suivre de près quoi vraiment ñu ngi koy ñaanal mu jëm ci kanam et puis di féliciter aussi l'équipe de Keur Massar qui n'a pas aussi démérité waaw c'était un match bu nga xam te ni vraiment bien quoi match bu rafet la quoi vraiment pour l'ensemble des deux équipes waaw nous félicitons aussi l'AS Malika qui a donné tout corps et âme pour pouvoir se sortir du match. Mais bon, Dieu en a décidé ainsi. Donc on va retourner à Malika avec un nul vierge. Pas mal, on va recommencer Inch'Allah le travail. Man maa ngi tudd Mouhamadou Lamine Thioune. AS Malika maa ngi joué numéro défense centrale des fois numéro 6. waaw match bi nekkoon na match boo xam ne métti woon na trop parce que xam nga rek ku dégg ni Yeumbeul ak Keur Massar ñooy joué rek di nga xam ne match bi match derby la. Malika ak Keur Massar di nga xam ne match bi match derby la waaw def na lu ñu mën daal pour gagner match parce que loolu lañu indaale woon mais football dafa nekk benn affaire boobu foo la mais kuñ gagner da ngay rus te ñun dañoo bëggoon ndam ñoom tamit ñu bëggoon ndam moo taxoon match bi xaw a métti. waaw am na erreur su ñun tamit te mënoon nañ ko régler mais après coach bi gis na ko te def na changement yi mais victoire moom warul ñëw rek man gëm naa du ñëw peut-être tey malchance sax dañuy nangu. te du mal sax ndax am nañu 1 point bi dañuy dem rek liggéeyaat pour match bi di ñëw ñu gën a mën a gagner waaw pour man surtout côté militaire dem attaque équipe bi daal lépp war nañ ko doxalaat parce que équipe bu doxul rek fépp doxul quoi tey jii du ma ne góol bi moo doxul ak la défenseur wala man mi maa doxul dañ naan équipe yëpp moo doxul parce que dañuy xool rek loolu ci coach bi la lañ ko bàyyi coach bi après mu travailler ko rek dina xool li ci manqué mu def ko ci quoi. waaw sama kàddu d'abord di leen remercier parce que lii dafa manqué woon ci football Sénégal quoi bu njëkk da ngay football doo gis sax ku la wane wala yooyu te lii dafa bokk ci charme football d'abord dama leen di remercier équipe bu baax waaw di ñaan nag beneen match bi ñëw ñu am ci ndam ñoom tamit seen beneen match bi ñëw yàlla def ci ñu am ci ndam quoi.